Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. nuyu bu baax. maa ngi leen di fay du gën a bari. di la jàll Daba Soumaré yàlla yërëm ko xare ko aljana. amiin yaa rabbil aalamiina yal na seen ñaan àgg ci kattanu yàlla ci mbaaxam li nga xamante ne bii mooy sunu seere ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci sangu-sang yi nit lépp lu muy seere nay doon lu ko wér man de lii ma fi wax lu may wér lay doon lii fi imaam seere lu ma wér lay doon ndax fekke naa ndax Daba moom sama diggante moom yàlla rek a xam yàlla xam ne biir tawatam sax ñii am ma xolu mën a tiim Daba Soumaré ngir cofeel bu ma am ci moom te wala cofeel boobu mooy lan ak baax gu ma gis ci moom ba bi yàlla dogalee mu tawat nga xam ne dana xëy di doxantu ji bu yëgsee fii sama buntu kër fa mu taxaw fi fu mu jiiri moom dina taxaw sama buntu kër ba ma naan ko wax naan ko Daba da yow dinaa bind fi benn tableau boo xamante ne bii kuy laajte xaw ma ne la arrêté Daba Soumaré mu reetaan yàlla jubale na ma ak moom te yàlla billaay wallaay taalaay nit ku baax nit ku oyof nit ku yëg nit mën naa ko seere ci Daba Soumaré Daba nag li ma gën a booleeg moom di magam Pathé Soumaré moo nekkal suñu directeur port yàlla jubale ma ak moom ma ñëw fii nekk ci ay njabootam mu ne ma njaboot gaa ngi noonu yàlla jubale ma ak ñoom muy doomi Daba Soumaré di maale git wax dëgg yàlla yàlla nañu ko yàlla fayal ci lu ñu xam ci moom ci mu di ko def fii surtout ci ndeyam ji ni koy maam waxee boo demee ci gox nag dégg imaam ba séere la ci nit na la loolu rëy ndax kat suñu imaam bii de du séere lu mu xamut du dugg ci lu mu xamut xawma ko ci lu mu wax ci nit rek jàppal na loolu mooy lam de man mi bari na lu ma ci mën a wax liñ ci war a wax lépp de bu ñu fi bëggee dax fii ba suba du ñu pare baax a toll noonu yéen it di leen jaajëfal di ñaan yàlla fan nu gudd ak mën ak wér seen tànk yi ngeen di dox yàlla na yàlla may wér ak ngeen gën koo mën a jéego ay ati at ndaxte lii day bokk na ci kóllëre ndax defe naa Daba dañu ngu ci demee nii kon bu ngeen déggee wàccam ngeen bàyyi itte bépp ñëw di taxaw si lii kenn du yéen di leen yàlla dolli jàmm dafa leen sutura may nu wér ak wérle lii nag mënul ñàkk ndax suñu borom moom alalam bu lay jox koo xam bu lay jox loo tàggu bu lay jëlal li du la tàggu lii nu ko defee nag mooy di ko ñaanal doom nañ leen bokk ñaan ñun ñëpp rek. nga ko mujjee gis moom Daba xaw naa yàgg tuuti déggoo li ma la wax maanaam bi mu tawatee imaam saa buy jëm fii lay jaar ci maag dem ci Daba waaye wallahi la asim man aw ma xolam mën a tiim Daba cofeel gu ma am ci moom daal yàlla nit ñu yàlla bind noonu bi ay gëj naa ko gis moom wax dëgg yàlla yëg naa tawatam nag waaye ba mu den jox di jaar fii daal maa ngi daan gisanteeg moom muy ñëw fii sax bu ñuy taxaw léeg-léeg sax ma taxaw na ko Daba boytul jabet man damaa jabet comme yow waaye mu ne ma caw teeru ñaari yoon benn ma ne ko fu ma sax nga waaye dimbali ba ci kanam rek nekk ba ci kanam fu ma tasaak moom tooñante ndax yëpp yàlla boole noonu daal ñemeen na sama jikko ñemeen na jikkoom jàppale ne li wax ci moom daal du ay sos du bëgg lu neex bokk yi du bëgg lu ngeen yóbbu lam la waaw jërë ngeen jëf. di la jaajëfal waaw jërëjëf. di leen fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di la jàll Daba Soumaré di la ko masawu aussi. di leen ko jàllee di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu yaay ju baax ji daan Daba Soumaré man moom sama soppe la depuis mu nekk 2STV yàlla def nag ma tuxu fii fekk si ko mu bëgg ma lool ma bëgg ko lool man may no stressam mu ñëwee kër ga dama koy defal ay comédie di ko kii gi mu kontaan ba bëgg a dee di ree man na jour 24 décembre laa ko mujjee gis yëgu moon sax dafa feebar parce que man tam 1 an dama feebaroon tëdd mu ñëw jaar fa bi ma fa jaaree fekk ko mu toog ma ne waaye yaa sëy ma ñëw ma ne ko tànn Daba Soumaré mu ne ay waaye yaa sëy daa sama no stress yegg si nga fekk ñu ngi koy waajal gorom bi mu ngi waaj teg ndox pour sangu ko ma ne man ne yëg moon da nga def kii da nga am fracture. loolu yàgg na wala. le 24 décembre man ne yëgu moom man parce que man dama opéré woon sama ñaari bët yëpp parce que man le 16 décembre bi laa opéré sama beneen bët bi cataracte ma ñëw nettoyer ko foofu defar kii yooyu man ko nag fobeere nag mënuma jéggal naa la man ko indi naa la tey sa xarit de muy jupon mënuma yoo koy indi nga ma sama xarit ma jox ko Malick mu ne Malick fayal man ko déedéet du fay mu ne ma yaa seeda da nga koy yóbbu man ko comme dama jàpp xaar ma dem depuis boobu nag laa gëj a gis moo tax man yëf yi daf ma choqué daf ma bett franchement daf ma bett mère gu baax bëgg ñëpp
day ñëw fee fekk ñu suñu marché ñetti taabal bu fa lay toog sax ndékki fa lay toog mu ndékki keroog bu ma koy seeti maa ngi yar crème mu ne ma yaa Seyda ñamal ma si crème bi man ko crème bi doo si ñam dañ la koy tere diabétique nga vraiment di ko ñaanal rek fu mu jëm yal na ko malaaka yërmande teeru yal na suñu borom jéggal ko ay rëq-rëqam xare ko àjjana firdaws barkeel njabootam bi man seede naa ni imam seede naa ko parce que nee na ma yaa Seyda Malick mii fekk sax mu ngi boot doomam mu ne ma yaa Seyda Malick mi gërëm naa ko sant naa ko toppatoo na ma ne ko waree fem rek la def parce que yaa ko njëkkee waajur loo ko defaloo ko dara parce que moom moo njëkk si yow vraiment. yàlla baax na. di leen fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di la jàll Daba Soumaré di la ko masawu aussi. di leen ko jàllee di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu yaay ju baax ji daan Daba Soumaré man moom sama soppe la depuis mu nekk 2STV yàlla def nag ma tuxu fii fekk si ko mu bëgg ma lool ma bëgg ko lool man may no stressam mu ñëwee kër ga dama koy defal ay comédie di ko kii ak mu kontaan ba bëgg a dee di ree man na jour 24 décembre laa ko mujjee gis yëgu moon sax dafa feebar parce que man tam 1 an dama feebaroon tëdd mu ñëw jaar fa bi ma fa jaaree fekk ko mu toog ma ne waaye yaa sëy ma ñëw ma ne ko tànn Daba Soumaré mu ne ay waay yaa Seyda sama no stress yegg si nga fekk ñu ngi koy waajal gorom bi mu ngi waaj teg ndox pour sangu ko ma ne man ne yëg moon da nga def kii da nga am fracture. loolu yàgg na wala. le 24 décembre man ne yëgu moom man parce que man dama opéré woon sama ñaari bët yëpp parce que man le 16 décembre bi laa opéré sama beneen bët bi cataracte ma ñëw nettoyé ko foofu defar kii yooyu man ko nag fobeere nag mënuma ko mënuma jéggal naa la man ko indi naa la tey sa xarit de muy jupon mënuma yoo koy indi nga ma sama xarit ma jox ko Malick mu ne Malick fayal man ko déedéet du fay mu ne ma yaa Seyda da nga koy yóbbu man ko comme dama jàpp xaar ma dem depuis boobu nag laa gëj a gis moo tax man yëf yi daf ma choqué daf ma bett franchement daf ma bett mère gu baax bëgg ñëpp day ñëw fee fekk ñu suñu marché ñetti taabal bu fa lay toog sax ndékki fa lay toog mu ndékki keroog bu ma koy seeti maa ngi yar crème mu ne ma yaa Seyda ñamal ma si crème bi man ko crème bi doo si ñam dañ la koy tere diabétique nga vraiment di ko ñaanal rek fu mu jëm yal na ko malaaka yërmande teeru yal na suñu borom jéggal ko ay rëq-rëqam xare ko àjjana firdaws barkeel njabootam bi man seede naa ni imam seede naa ko parce que nee na ma yaa Seyda Malick mii fekk sax mu ngi boot doomam mu ne ma yaa Seyda Malick mi gërëm naa ko sant naa ko toppatoo na ma ne ko waree fem rek la def parce que yaa ko njëkkee waajur loo ko defaloo ko dara parce que moom moo njëkk si yow vraiment. yàlla baax na. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.